nanguñu woon a jige moom am nañu nekk këram bokkoon Pastef dama nga laaj leen lan lañ doon dund lan lañ doon dund waaye bu leen ñu sonal waay. gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp tey nag dama yëkkatiwaat samay kàddu di ko jëmale ci kilifa gii nga xam ne moo jiite Tanang TV li mu wax ci vidéo bi lépp dëgg la xamante woon nañ Daaru Muxti bi fi président Ousmane Sonko ñëw ci mujj nemmeeku tur dem nekkoon kër soxna Cheikh Abdou Mbacke ci soxnam soosu nga xam ne rakku sëñ Modou Kara la këram lan dajoo ba mu introsé ma wax na dëgg dibi boppaak léegi nag déggante waatuñ seetaan naa nag émission bi ak vidéo bi nga def ci maam xëy di leeral indi ay leeral lu am solo nga def nag waaw indi nga ay leeral yu am solo yoo xam ne kenn mënu cee wax dara waaye leeral nga tamit li nekk sa xel waaye bàyyi mel ma leeral li ma xam mooy man maam xëri ak bokk ci parteem ak bàyyi ak parteem intéressé wu ma ak ñëw Pastefam ak génn Pastef moo ma ñor bu ma gisul woon muy jëflanteeg Pastef du ma wax ak moom trottoir ba mu nekkoon intéressé wu ma na fa toog suñu trottoir bii nag képp ku ñu fi fekk si den la fàttali li nga doon jëflanteeg ñun démb man nag damaa yaakaar ne ku bàyyi politique du ne la mitin am na Mbàkke ngay toggal waa mitin ba ay reer ku bàyyi politique yaakaar naa du ne mitin am na Mbàkke ngay toggal waa Mbàkke ab reer ñuy mitin ñaata màggal fa am togguti reer ñaata canta fa am togguti reer ñaata dayra fa am tàngalu fa kafe mitin am Mbàkke mu toggal leen reer ba bàyyee mitin bu bàyyee politique dina ma jaaxal man ak bàyyi politique ak nekk ci politique dara intéressé wu ma ci ba ma ko xamee yàgg na parti bu ne nam ciy duggee xam naa ko kon bu nee dafa bàyyi politique kooku moom la engagé mais tant que ñun li ñu moom xeex ci suñuy bakkani rek rot ci suñuy bakkani mag rot ci ñu jàpp ci suñu nawle ci dëkk bee tooñ leen jàpp leen tëj leen te lépp mu fekke ko bu bëggee jéggi trottoir ñu suñu trottoir den na ko suñu trottoir bi yii saatu la ñuy doxee loolu lañ ko bëgg a leeral yaa ñëwaat nag ci wax ji moo tax ma ñëwaat ci wax ji nga ne lan moo tax ñu bañal ko nangul ko Mimi Touré très bien Mimi Touré ba gone yi xeex la taxaw di défendre parti Pastef Mimi Touré kañ la ñëw Pastef toogul APR ba ngóor ga jeex de déedéet toogul APR ba ngóor ga jeex te Mimi Touré boroom xam-xam la nag boroom xam-xam la boroom ngëm-ngëm la lu mu gëmut du ko wax lu mu gëmut du ko def duñ benn de Mimi dafa ànd ak ñun campagne ñaari campagne yëpp dafa ànd ak ñun campagne ci biir xeex bi la Mimi Touré ñëwee fi mu soxlaa ndimbal la ñu dimbalee pour le moment soxlawul ndimbalul kenn ku ñu ko doon xañ démb ku ñu doon xañ démb soxlawul sa ndimbal tey ndax ba nga yaakaar ne njariñ sa loxo la nekk danga koo téye ba nga demee ba xam ne njariñ ak lor lépp ci loxo suñ borom lay jógee nga ñëw nag ñuy dimbale soxlawul sa ndimbal sëñ bi ku la weg laa ku la fonk laa ndax saw doxalin sa analyse bu rafet waaye dama ne su digganteeg maam xëri ay wax du ko defar ay wax ju neex du ko defar ak ñu mel ne moom képp ku ma gis ngay rongalaas Pastef di ko piis ma xool sa palmarès ba dara refi sa diggante ak Pastef ma taxaw ne waa Pastef def leen ndànk ci kii man leen def leen ndànk ci kii maa wax loolu ñaata nit ñoo bëggoon a ràlli ñëw Pastef waa Pastef bañ lan moo tax am na ñoo xam ne bañaluwuñ leen ko am na ñoo xam ne bañaluñ leen ko waaye dafa am ñoo xam ne dañ leen koy bañal kooku force la waxuma du dugg Pastef waaye barke alxuraan du yomb laa wax wallaahi alxasim du yomb parce que ñun bañ soxlaa ndimbal ci biir Touba billaahi ñu nanguñu woon a jige moom am na ñu nekk këram bokkoon Pastef dama nga laaj leen lan lañ doon dund waaye bu leen ñu sonal waaye